asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo yu gën a màgg yu gën a sell di leen ziar te jiital ci nuyoo boobu ak ziyaare boobu sëriñ Muntaxa di ñaan yàlla guddal aw fanam wéral ay cëram ba mu mottali naalam yëpp yi mu naanal sëriñ Tuubaa di ñaanal naka noonu sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbàkke Bousso moom it yàlla may ko fan wu gudd ak gu wér ba mu mottali naal yëpp naka noonu di ko ñaanal sëriñ Gede Bousso mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Njaaña Bousso moom it yàlla may ko wér ak tal ak fan wu gudd ba mu àggale yéene yëpp. xam naa timis gi day bëgg a jot damay gàttal kàddu yi rek kàddu yi mooy kàddu yi sëriñ Gede mu yëkkati ko teg ko ci loxol sëñ Cerno mu jëme ko ci doomam yi ak jarbaatam yi nga xam ne ni ñoo organisé lii muy ànd boo xam ne ni ànd bu rafet la ànd bu sell la ànd bu yiw la ànd boo xam ne dal na xel ndax moom la maam yi bëggoon ca kenn ku ne boo sañoon sa njaboot ànd nekk benn yaa rabbi ja'alil muridina ma'an fi xisnika alxasini wacham lajmaa loolu Sëñ Tuubaa ñaanoon kon moom it ci ñaan googu lay taxañu rek di ñaan yàlla boole leen benn la leen nee na lii ngeen def sedd na xolam dal na xelam ndax bu dee ay ndaw ñoo jóg boole seen bopp di fàttaliku bés bii nga xam ne ni mooy bésub sëriñ Mbàkke Bousso di ci fàttaliku seen maam sëriñ Njaaña ak seen maam sëriñ Abdou Karim Bousso loolu nii ngeen ko defee nee na mi ngi leen ciy sant nee na fii ngeen teg seen tànk foofu rek la mi ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla leen yàlla def ay mag yàlla musal leen ci seytaane nee na nuyoo yooyu ak sant yooyu daal mi ngi koy yëkkat teg ko ci loxo Serigne Sidi mi nga xam ne moo jiite daayira bi mu teg ko ci mbooleem ci loxo Serigne Modou Baaxar mi seen mag mu teg ko ci mbooleem siti seen njaañee nee na mi ngi sant góor ñi ak jigéen ñëpp gis na li ngeen def lépp yëg na lépp xam na taxawaay yëpp mi ngi sant mi ngi gërëm xolam sedd na nee na mi ngi sant it bokk yi nga xam ne nii ñoom ñëpp bàyyi nañ seen i yitte ñëw bokk ak ñun bés bii ca xam ne sëñ Mbàkke Bousso ñoo ci yem képp rek muy waa kër sëñ Abdou Wadoud Bousso waa kër sëñ Massamba Bousso waa kër sëñ Cheikh waa kër sëñ Massamba waa kër sëñ Afia mel ne waa Bousso bi gépp dajee nañ fi waa Mbàkke gépp tam dajee nañ fi gis nañ fi waa Mbàkke Kajoor yi kun xam sëñ Njaaña Bousso ak sëñ Modou Njaaña ñoo bokk soxna Njaaña ku xam sëñ Abdou Khoudous Mbàkke diggante mag sëñ Njaaña ku ne xam na fañ àggoon kon mi ngi leen di sant bu baax ci dëkk gi ngeen dëkk ci seen kër waaye ñëw gi ngeen ñëw ci seen bés mi ngi sant it Abdou Karim Fall ak taxawaayam monsieur le président Abdou Karim Fall di ko sant bu baax muy doom ci kër gi taxawaayam rafet lool gone yi wax nañ ko léegi waaye mi ngi sant Mor An Guèye mi nga xam ni mooy adjoint maire Mbàkke mu teewal fi maire Mbàkke seen teewaay rafet na sëñ mi ngi leen di sant daayira bi ñu ngi leen di sant waaye suñu sant nag ñu ngi koy tëjee rek ci sëñ Mamour Mbàkke mi Hamdi sëñ Mamour dama bëgg ñun baas bi yëpp ñu ñaanal ko ndax ndaw la loo xam ne wax dëgg yàlla dañ koy ndamoo ku ne xam ne taxawaayam ci yoonu murit ku ne xam ne leeral gi muy leeral njàngaleem Serigne Touba loolu nag bu fekkee danga yàlla daa dogal mu bokk ci sa njaboot yow li nga war a def mooy tàllal sa loxo di ko ñaanal rek li mu fi wax sedd na xol dal na xel waaye ay dénkaane la ay sas la Serigne Mbàkke Bousso mi fi wax léegi jikko yi mu wax ci moom taxawaay yi mu taxawee ci moom képp ku ne ab sëtam nga wala lenn nga ci moom aw sas wu rëy nga am lef bu rëy nga am taxawaay bu rafet nga war a taxaw taxawaay bu sell taxawaay bu jub nga war a taxaw kon sëñ Mamour ñu ngi lay sant xam naa xisa bi nga doon nettali bàyyi ko dañ cee royee sëñ Mbàkke Bousso rek sëñ Mbàkke Bousso daf bi muy melal sëñ Tuubaa daf ne wa kam min xusuusin xaasahu la abasuhu wa ahdifu sawnan walaw raama raimun la woon xam naa ci sëñ Tuubaa jagle yoo xam ne nii du ma ko wax mukk dama koy denc ngir ñoŋal doonte nit ñi sàkku nañ ko foofu la xelam dal moo tax xisa bu mu bëggoon nettali mu bàyyi noonu sëñ Mamour nag Mbàkke la sant de waaye waa Mbusoo bi la ku ne xam ne ne sëñ Abdou Salaam moo ko yar sëñ Abdou Salaam moo sëñ Njaañ ñoo bokkoon benn néeg ci kër sëñ Mbàkke Bousso kon mën nañ ne ba tey formation sëñ Mbàkke Bousso rek mooy rogaatal ba ci moom mii kon ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla yokk xam-xamam gën a dëgëral taxawaayam ci gàttal daal timis jot na sëriñ bi nee na xolam sedd na
sant na ñëpp gërëm na ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.